Est-ce que la jeunesse sénégalaise doit trahir Ousmane Sonko? À vous, la jeunesse sénégalaise. À vous, surtout, la jeunesse sénégalaise. Bien sûr, ñoom jeunesse bi ñoo doon wax naan boo ko laalee daañu la laal. À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie. Parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. ñëpp a d'accordoon que ne Ousmane Sonko mooy homme politique bi gën a siiw bi ëpp mbooloo bi jeunesse bi aussi gën a jox nopp ci réewum Sénégal. Sonko jeunesse bi dañ la doon nax rek leer laa lay wax place yaa ngi nii fas dal léegi nag booy jaay nañ la ruux la ba nga dugg tey booy ñu ngi ci place yi di féexlu di dallu. qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala allahi falyatawakkalil mu'minin. moo tax yàlla bi mu naan ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fa la yaclamanna allahu alladina sadaqu wa la yaclamanna alkaadibin. daj na fi lu nekk nag tooñ nañ otoom barricade nañ këram jàpp nañ ko dugal ko ci blindé. Il faut tout filmer. gësam nañ ko mujj na ci lalu hôpital lu nekk dal na ko fi mais Ousmane Sonko en prison jeunesse Sénégal toog di seetaan est-ce que nit mosoon na koo xalaat ci histoire Sénégal. bis bu ñu nee jàpp nañu Ousmane Sonko te bàyyiwuñu ko te saasa maa ngi woo askan wi yëpp ñu jóg. mais nag est-ce que c'est la première fois. c'est la première fois ci réewu Sénégal homme politique bu siiwee nii bu amee doole nii ñu koy tàbbal kaso réew mi ne tekk. Pendant 12 ans que je suis resté en prison, Senghor maintenant n'est plus pour rien, personne n'est plus pour rien. Maintenant, c'est une affaire entre Dieu et moi. Il me faut prouver à Dieu que j'accepte la décision. En restant serein, en restant calme, en restant moi-même. En n'ayant de haine contre personne. Et c'est la raison pour laquelle, quand j'ai été gracié par Senghor, quand je suis arrivé, j'ai dit, maintenant, nous nous oublions tout, nous nous embrassons. Ça a été mon geste. Pour nous comprendre dëgg-dëgg faaw ñu arrière ba ci atu 1962 même histoire amoon na ci même histoire bi amoon na fi mu doxoon ci diggante Mamadou Dia ak Léopold Sédar Senghor. lii mooy film Ousmane Sonko à Dieu wala Ousmane Sonko à jamais. Aujourd'hui, 17 décembre, la situation est grave, dramatique. Sur ordre du président du Conseil, le palais de l'Assemblée nationale a été cerné par une compagnie de gendarmerie. Histoire bi dañ koy tàmbalee ci atu 1945 ginnaaw bi nga xamante ne deuxième guerre mondiale jeex na. réew yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci kembaarug Europe dañ doon amal guerre froide ba mu jàll sax ba yegsi ci kembaarug Amérique. ginnaaw ba loolu amee les ex-puissances mu nekkoon nasaraan si ba tey anglais yi dañ doon xeex li nga xamante ne moo di communisme doon ko xeex ngir mu bañ a law ci kembaarug Afrique. loolu moo waral ñu doon jëmmal ay régime francophile wala régime anglophile lépp rek ngir ñu xeex communisme ci kembaarug Afrique. Fatou boobu yow man juddooguma donc yow juddoogoo mais dañuy liir gis nga bi Sénégal doogee am indépendance
président wu France ba daf ne léegi président africain boo xam ne da nga dem tukki ci réew mu mënti doon boo wàññeekoo da ngay jaar France nga rendre compte. question bi nag ñi koy posé bari na Léopold Sédar Senghor moo tooñ Mamadou Dia wala Mamadou Dia moo doon jéem a sàkkal ay pexe Léopold Sédar Senghor. li ñëpp war a comprendre nag mooy Sénégal biñ koy soog a samp mu am indépendance am ci atum 1960 li fi amoon mooy régime bicéphale. Paraît-il que Senghor voulait l'indépendance dans 25 ans, Mamadou l'a convaincu de l'avoir en 4 ans. Nous étions peut-être même le seul État mieux que, n'est-ce pas, mieux placé, même peut-être même que la Guinée à cette époque-là, vraiment, n'est-ce pas, pour prendre notre indépendance. Nous avons mis en place un certain nombre de structures qui nous permettaient tout de suite de prendre notre indépendance. Bon, alors donc c'est dans ce moment-là qu'il m'a dit, il faut maintenant que je te dise la vérité. J'ai promis au gouvernement français de voter oui. ñu gënoon koo xam ci type 4e république buñ ko gënee càmbar régime bicéphale li mu doon tekk ci jamono jooju mooy bépp politique boo xamante ne dafa jëm ci wàllum koom-koom maanaam économique wala mu jëm ci wàllum intérieur ci biir réew mi ñi ngi ko gàll ci ndoosu ki nga xamante ne moo di président du conseil muy Mamadou Dia. Le président de la république muy Léopold Sédar Senghor moom lañ joxoon wàllum politique extérieure. moom moo yoroon le pouvoir Senghor daanaka inauguré ay magasin la fi nekkee woon ñu ne da ko bëgg a coup d'état gars yi jàpp Dia def ci kaso. ci jamono jooju ñaari force moo amoon ci réew mi ñu bari sax daan nañ wax naan Mamadou Dia moo ëppoon doole fuuf ki nga xamante ne moo di Léopold Sédar Senghor. seen relation nag te njombaxtal ga mu nekkoon relation bu dal relation boo xamante ne xaritoo jàmmoo lëkkaloo taxaw ngir liggéey moo ko laloon. waaye nag problème bi mi ngi commencé exactement ci député yi. Mamadou Dia taxaw daan yëkkati loxoom fëgg ci taabal bi di wax ne opportunité yi nga xamante ne moom la député yi yor fii ci réewum Sénégal dafa ëppi loxo mu daan te lim crédit yi nga xamante ne député yi moom lañ doon jël ci banque yi te daañu ko fay ak action yi nga xamante ne dañ ko doon am mu nekk action de société anonyme yenn yi ñu ko doon am directement waaye nag am na ci yeneen yoo xamante ne dañ ko daan def ci seen turi soxna wala ci seen turi doom wala ci seen turi kenn ci njaboot gi. Sénégal nag defe naa suñu benn kilifa gu diine gu mag a mag wax na ko ci fan yii rek mooy réew la boo xam ne jàpp nañ ni po ak caaxaan ak naxante ak luubal war na ko mën a tabax. fi problème yi di commencé ci diggante Mamadou Dia ak Léopold Sédar Senghor mooy ba Dia taxawee di duut baaraam nasaraan si exactement le 8 décembre ci atu 1962 ci capitalu Sénégal bii nii di Ndakaaru Mamadou Dia taxaw rejeté li nga xamante ne moo di révolutionnaire des anciennes structures di réclamer li nga xamante ne moo di indépendance totale ab société bu libre une économie de développement boo xamante ne ndawi Afrique ak ndawi Sénégal ñoo koy téye ci seen loxo. Nous étions loin d'être des anti-français. Nous étions des amis de la France, mais nous refusions, et en particulier des gens de ma tendance, nous refusions d'être des larbins, des instruments de la France. Nous voulions être des gens indépendants, mais mettant ensemble ce que nous avions vraiment de commun avec la France. Il y a cette communauté de langue, quelque chose de formidable. mu nekkoon projet boo xamante ne nag ci atu 1961 ci benn ouvrage boo xamante ne Mamadou Dia moo ko bindoon mu doon wax ne na dakk intérêt économique yi nga xamante ne moom la puissance bii nii di France am ci suñu ndodd. Comme je l'ai dit, le combat que nous avons commencé, c'est un combat pour l'Afrique, pour la libération de l'Afrique.
Et donc, nous étions vraiment bons pour faire un sort particulier pour avoir des relations privilégiées avec la France. Mais à condition que ça se fasse dans la dignité, dans l'égalité, dans la bonne foi. C'était ça, nous, notre conception. Mais il est temps que la France lève son genou de notre cou. 7 siècles de misère fait de traite humaine, de colonisation et aujourd'hui de néocolonisation, cela suffit. Il est temps que la France nous foute la paix. Fatou boobu yow man juddooguma donc yow juddoogoo mais dañuy lire gis nga bi Sénégal doogee am indépendance président wu France ba daf ne léegi président africain boo xam ne da nga dem tukki ci réew mu mënti doon boo wàññeekoo da ngay jaar France nga rendre compte moo tax su ma gisee ñoom Macky Sall bu ñu jógee Russie ak yooyu jaar France man dama naan mais ñun qu'est-ce qui se passe boobu loolu la woon xam Macky Sall bi mu jógee bi mu voyagé temps yi jaar na France gisee ak Macron soo ko ñëwaat booba dañ doon wax ne président Afrique bu tukki soo wàññeekoo da ngay jaar France gisee ak président wax ko lan ak lan nga wuti woon Mamadou Dia dem defe naa Amérique du Sud ak Chine bi mu wàññeekoo jaar France ñu ne ko léegi est-ce que De Gaulle daf ko recevoir Mamadou Dia mu ne il n'a pas besoin de voir De Gaulle il rentre à Dakar non il n'a pas besoin de le voir parce que moom dafa jiite réew moo xam ne réew mu indépendant la. À la communauté, est-ce que vous souhaitez rencontrer le général de Gaulle? J'ai dit non, je n'ai pas à rencontrer le général de Gaulle. C'est comme si je rendais compte au général de Gaulle. Mon compte rendu, je le dois d'abord à mon gouvernement, au gouvernement de mon pays. Et leneen li nga xamante ne nag moo ko gën a jaxase mooy kilifa diine yi nga xamante ne Mamadou Dia daan na leen tudd ak kàttan gi nga xamante ne amoon nañ ko te ñenn ci ñoom kàttan googu ñi ngi ko amee woon ci ñaqu askan wi. gis nga Dia moomu Fatou gars yi dañoo dem ci sëriñ si di ko jaxase comme niñ def niñ doon jéem a def Ousmane Sonko di ko jaxase ak sëriñ si naan dafa bëgg créer fi benn conseil islamique boo xam ne xalif dootul am ci réew mi bu ko defee nangam ak nangam Dia dafa bëgg loolu nga xam ne moom lañ tudde woon toolu àllarba nga xam ne dañ daan def su nit ñi dee bay ba àllarba ñëpp daje ci toolu sëriñ bi ñu bayal sëriñ bi la fay génn ñu jël ko def ko ci communauté maanaam tabaxe ko ay jumaa yu demee noonu ñu ne Mamadou Dia loolu la fi bëgg a dindi moo tax mu bëgg a créer ay coopérative li may wax nii mu ngi ci les mémoires d'un juge africain bu Ousmane Camara ñu bëgg a créer benn coopérative moo wax mu bëgg a créer ay coopérative agricole wax ba boole Mamadou Dia ak Sénégal. musuma toog jooytu musuma lu ne dal na ma fi nag. wala dañ lay diaboliser. non lu ne dal na ma fi diabolisation jaar na fi radiation jaar na fi lu ne dégg naa ko mais kenn musuma gis ma daw xam nga fii homme politique yu bëri bu dara amee dañuy daw ut fu ñu làqoo ut ku ñu waxal ut ku ñu kenn musuma gis ma def. Le président de la République vous parle. Sénégalaise, Sénégalais. Aujourd'hui, 17 décembre, la situation est grave, dramatique. Situation bi tàng na lool waaye nag ñu ngi ko war a régler ci kanamu conseil national du parti UPS ci datu le 20 décembre ci atum 1962 Mamadou Dia waxoon ne bu ñu yegsee ba ci bés boobu noonu ñu taxaw daal di may désavouer ci kanamu parti bi ci bésu le 20 décembre man Mamadou Dia dinaa renoncer bépp ndombal tànk boo xamante ne Sénégalais yi teg nañ ko ci sama loxo. ak pouvoir Senghor ñu ne Mamadou Dia dafa doon bëgg a coup d'état Senghor Mamadou Dia d'ailleurs dafay wax ne moom nan lay coup d'état pouvoir boo xam ne moom moo ko yoroon moom moo yoroon le pouvoir. Léopold Sédar Senghor mi ngi ci situation bu critique parce que xam na ne bés bu tegee tànkam ci conseil boobu nga xamante ne moom la parti bi woote le 20 décembre bu fekkee ne parti bi joxuñu ko nopp bépp kàttan boo xamante ne amoon na ko rek dina ko perdre dans ce cas là nag li nga xamante ne moo ci des mooy sàkk ay pexe ngir jëflante ak adversaire bi nga xamante ne moo di le président du conseil Mamadou Dia.
Tout cela me paraissait tellement bizarre, tellement extraordinaire, tellement inattendu. J'étais comme dans un rêve. Première pexe Léopold Sédar Senghor wax député yi nekk ci biir Assemblée nationale du Sénégal ñu voté li nga xamante ne moo di motion de censure ngir tekki ndombal tànku Mamadou Dia. Deuxième pexe le 14 décembre ci atu 1962 Léopold Sédar Senghor dafa réquisitionné armée bi ak ki nga xamante ne moo di capitaine Faustin Pereira mu nekkoon le chef des para-commandos de Rufisque. Senghor ne ko taxawan ngir marché ci Dakar bu fekkee ne situation bi dafa nar dëng jëm ci sama côté. mu waxoon ko avant événement yi nga xamante ne moo war a xew ci le 17 décembre. J'ai écrit sur le mur un texte du Coran qui m'est venu à l'esprit. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنين. fii itamit Léopold Sédar Senghor violé loi constitution article 24 parce que bu ñu demee ci loi boobu dañoo wax ne le chef du gouvernement et ministre de la défense mu nekkoon Mamadou Dia moom kese moom dong moom cundum moo am kàttanu réquisitionné li nga xamante ne moo di armée te booba noonu Léopold Sédar Senghor moo ko def mu nekkaat beneen violation boo xamante ne violé na ko loi bi. bi mu naan ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fa la ya'lamanna allahu alladina sadaqu wa la ya'lamanna alkaadibin. ñetteelu pexe bi nga xamante ne Léopold Sédar Senghor def na ko ba tey mooy mu def benn procédure boo xamante ne bu illégal la dafa nommé ki nga xamante ne moo di Jean Alfred Diallo ci palaasu général Amadou Fall mu nekk chef d'état-major des forces armées. violation de loi bi nga xamante ne moom la Senghor def fii nag mooy nomination boobu noonu ñi ngi ko waroon a defee ci conseil des ministres te buñ koy def aussi proposition bi dafa war a jóge directement ci chef du gouvernement en même temps aussi mu nekk ministre de la défense muy Mamadou Dia. Senghor violé loi bi def loo xamante ne léeg-léeg mer jàpp la wala nattu yi ñuy teg sa kaw diis lool wala àdduna dëddu la won la ginnaaw nga wéet mu metti lool nga jël yenn décision léeg-léeg sax décision yi da nga koy teg ci dëgg waaye dëgg jooju mooy wëlbati ko soppeeku nekk jëmm daal di lay jéggi dëgg ci sa kaw. Senghor maintenant n'est plus pour rien, personne n'est plus pour rien. Maintenant c'est une affaire entre Dieu et moi. Le 17 décembre député yi daje fi nga xamante ne moo di pencum ndaw réew mi ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal ngir voter li nga xamante ne moo di motion de censure bi loolu ne toq ci nopp président du conseil Mamadou Dia li mu def mooy yebal gendarmerie ci pencum ndaw réew ma ngir boobule vote ñu mën koo dakkal. Le palais de l'Assemblée nationale a été cerné par une compagnie de gendarmerie. Les représentants de la nation ont été expulsés de leur lieu habituel de réunion et plusieurs d'entre eux ont été arrêtés. ñu arrêté woon fa sax ay député mu mën cee lim Magatte Lô, Moustapha Cissé, Abdoulaye Fofana ak Ousmane Ngom ku nekk ci ñoom jàpp nañ la yóbbu la nungu siin. waaye nag loolu terewut daanaka ay pexe Léopold Sédar Senghor continuer di wéy parce que boobu motion de censure mujj nañ ko voté te fi nga xamante ne foofu lañ ko voté mooy si biir kër président du conseil national ci jamono jooju mu daan wuyoo ci turu Lamine Gueye ñi ngi ko voté ci waxtu après midi. yàlla dafa ne duma leen seetaan rek ngeen ni fëgg dënn
naan gëm nañu te duma leen nattu duma testé ba xam ndax yéen gëm-gëm mi ngi ci yéen noonu ma ko defee woon ñi leen jiitu nga xam dama leen doon nattu ba xam kan mooy wax dëgg ak kan mooy wax safaan wa. voté nañ motion de censure bi tekki ndañ ndombal tànku Mamadou Dia. xaaruñu ci lu bari ci suba ga rek ñu arrêté ki nga xamante ne moo di Mamadou Dia ay para commando lañ ko yónnee woon ci ndigalu capitaine Pereira ak ñeenti ministre yoo xamante ne bokkoon nañ ci gouvernement Valdiodio Ndiaye mu nekkoon ministre des finances, Ibrahima Sarr ministre du développement, Joseph Mbaye ministre des transports et télécommunications ak Aliou Tall ministre délégué à la présidence du conseil chargé aussi de l'information. Sénégalais yi comme boole nañ leen ak Dia ñëpp toog seetaan ñu jël Dia yóbbu Kédougou yàq àddunaam yàq santeem. dëgg-dëgg ana yenn tuuma la ñuy teg ci ndoddam ci kanamu haute cour de la justice du Sénégal bésub le 9 jàpp le 13 mai ci atum 1963. Mamadou Dia, ex-président du Conseil, déportation perpétuelle. Ibrahima Sarr, Valdiodio Ndiaye, Joseph Mbaye, ancien ministre, 20 ans de détention. Aliou Tall, ex-ministre, 5 ans d'emprisonnement et 10 ans d'interdiction de droits civiques. Tel est le verdict rendu cet après-midi par la Haute Cour de justice. Ici Dakar, radiodiffusion du Sénégal. gis nga bi ñu àttee Dia li doy waar Mamadou Diène mooy Ousmane Camara mi doon procureur de la République bi ñu ko waxee ñaataat la bëgg ñu tëj ko Dia dafa bañ ne du ko demandé requérirul pour wax ne nañ ko tëj ñaataat c'est tout. ñaari question lañ tegoon ci table bi nga xamante ne moo ci njëkk mooy ndax Mamadou Dia am na sañ-sañu yónnee gendarmerie ci biir pencum ndaw réew mi banaan sax daf fay jàpp ñeenti député. wax ba boole Mamadou Dia ak sénégalais yi keroog bi Mamadou Dia amee problème ak pouvoir Senghor ñu ne Mamadou Dia dafa doon bëgg a coup d'état Senghor Mamadou Dia d'ailleurs dafay wax ne moom nan lay coup d'état pouvoir boo xam ne moom moo ko yoroon moom moo yoroon le pouvoir Senghor daanaka inauguré ay magasin la fi nekkee woon ñu ne daf ko bëgg a coup d'état gars yi jàpp Dia def ci kaso. Sénégalais yi comme boole nañ leen ak Dia ñëpp toog seetaan. Monsieur Dia, pour le moment, est en prison et le président Senghor, qui est le vainqueur de ce conflit, a pris la parole hier devant l'Assemblée sénégalaise. L'exécutif bicéphale est impossible. Je ne pourrais pas imaginer un seul instant qu'il puisse y avoir vraiment un contentieux quelconque entre lui et moi. J'ai dit maintenant, je ne peux même pas aller plus loin si tu veux. Je suis prêt à m'effacer, à faire campagne à travers le pays pour un régime présidentiel. Il m'a dit pas question. 7-8 mois après, il me prête cette intention-là à moi de venir lui faire un coup d'état. Je n'ai pas compris ça. ma bëgg leen wax nag ni man mii Ousmane Sonko démb laa jóge Ziguinchor bi ma demee dem naa ca sëg ya ziyaare sama wayjur ñaan tàggoo bi ma fa jógee dem naa seet sama yaay bi ma jur talal sama loxo ne ko ñaanal ma mu ñaanal ma jël sama avion yow li ma bëgg a wax foofu mooy man sama testament def naa ko ba pare. J'ai écrit sur le mur un texte du Coran qui me venait à l'esprit. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنين وعلى الله فليتوكل المؤمنين وعلى الله فليتوكل المؤمنين. mais dañ naan histoire bi benn la li doxoon ci diggante Léopold Sédar Senghor ak Mamadou Dia moo am entre Macky Sall ak Ousmane Sonko jarul sax werante non
bu ñu gaawtu pour ñu comprendre dëgg-dëgg la vérité faw ñu andi controversé faw ñu charger Ousmane Sonko pour mën a xool dëgg-dëgg la réalité. fii am na benn góor bu ñu doon woowee président Mamadou Dia yàlla na ko yàlla xare ci àjjana yu gën a kawe yi kooku duñ ko def Sénégal yàlla buñ ko fi def ci doomu Adama Sénégal kooku xeetu toroxal buñ ko toroxal Sénégal yàlla buñ fi mës a toroxal ci ñett Sénégal de cette façon jamais de la vie kooku moo nekkoon équivalent au premier ministre tey parce que génération future yi xamuñu il faut que ñu xamal leen kooku dañ ko jaay doole tëj ko kaso bañ koy tëj kaso Sénégal lu fu doon yeewu ci ay doomu aadama matuñu woon 5 millions laa wax biir Sénégal bi yëpp ñu boom fii Sénégal biir Dakar fii ñu boom lu ëpp 100 personnes surtout fii Centenaire doo leen ay bal rey leen 100 personnes jamono boobu amul internet jamono boobu amul réseaux sociaux jamono boobu amul journaux jamono boobu benn parti politique rek moo am Sénégal donc il faut savoir raison garder te wax sénégalais yi dëgg. Je le rappelle, Senghor n'avait aucune responsabilité exécutive. C'était certes le premier homme politique du Sénégal, mais il n'avait aucune responsabilité exécutive. C'est Mamadou Dia qui était en charge de l'exécutif. Peut-être benn la peut-être du benn mais est-ce que génération yi benn la est-ce que génération Mamadou Dia ak génération Ousmane Sonko différence am na ci différence ci wàllum mentalité différence ci focus ci sa objectif différence taxaw temb ngir soppi xar kanamu Sénégal. parce que bis boo xamee ne gars yi bëgg nañ koo jaarale fañ jaare wala woon Mamadou Dia su boobaa la ñuy xam ne Sénégal changé na bu baax a baax a baax parce que xale yii di ànd ak waa Pastef soo leen déggee souvent li ñuy wax dañ naan ñoom bu seen papa yi wala seen maam yi taxawoon jàkkaarloog Senghor ba mu bañ a def li mu def Dia duñu agsi fii donc ñoom xalaatuñu di seetaan Macky Sall muy jaarale Ousmane Sonko fi Senghor jaarale Mamadou Dia gis nga bu ñu àggee foofu dañu war a indi delloo ci xel yi doxal démocratie. le 15 juillet ci atu 1974 beneen page wala tijjeekuwaat ci histoire Sénégal ci gox bii di wuyoo ci turu Thiès benn dëkk ñaari gaar tout tànk juddu fa di wuyoo ci turu Ousmane Sonko. mbokk yi ma dellu présenter sa bopp mooy maa ngi tudd Ousmane Sonko am lu toll ci ñeent fukki at ak ñeent di sénégalais boo xam ne mën naa wax fii ni ma ko waxee woon keroog biñ may génne ci fonction publique ma def sama déclaration de patrimoine publier ko ni bokkuma ci sénégalais yi nga xam ne sénégalais yu riche lañu mënoon naa nag bokk tey ci ñu yor ay millions wala ay milliards biir Sénégal ndax nekkoon naa ci position yu ma ko permettre te bëri na ñu ma ko bokkaloon tey ñenn ñi sax ànd ak Macky Sall te duma la ne ay millionnaires lañu waaye ay milliardaires lañu. jamono di dox ay at di dox gone googu màgg na créé na benn parti buy wuyoo ci turu Pastef les Patriotes. Pastef les Patriotes a un candidat en 2024, il s'appelle Ousmane Sonko. amuñu candidat de substitution amuñu candidat de remplaçant amuñu candidat de dépassement amuñu candidat ceci ou cela. Nous avons un candidat et qui inchallah dina nekk candidat 2024.
agence immobilière Diaspora sopp na bi di expert en transaction immobilière, leader dans le secteur de l'immobilier fii ci Thiès. yaa xam da ngay jënd terrain wala da ngay jaay terrain, yaa xam da nga am ay terrain yu bëri bëgg ñu liggéeyal la ko, da nga bëgg kër F2 wala F3, xoolal agence Diaspora sopp na bi. képp koo doon bëgg terrain, bëgg suuf, bëgg kër wala nga am ay terrain bëgg ñu jaayal la ko, loolu suñu liggéey la te dañ ci honnête lool, mën ko lool, ñëpp ràññee ñu. Nous sommes sur les 2 voies de Nguent à l'immeuble Sopp Nabi, villa numéro 107, à quelques mètres du rond-point de la ZAC de Nguent. mën nga ñu woo ci 77 094 83 30 77 094 83 30. Ousmane Sonko mi ngi gane àdduna le 15 juillet ci atum 1974 ci région de Thiès, benn dëkk ñaari gaar. ak ndawam mi ngi ko passé fi nga xamante ne moo di Sébikotane, ba mu fa jógee mu dellu ci cosaanam muy Casamance. papaam nekk doomu Casamance, yaayam nekk doomu Xombal. ci atu 1993 ci la Ousmane Sonko am baccalauréat, mu am maîtrise en sciences juridiques ci université Gaston Berger de Saint-Louis ci atu 1999. gannaaw loolu Ousmane Sonko fréquenté na école nationale d'administration et magistrature. laata muy dugg ci politique, moom Ousmane Sonko liggéey na ci lu toll ci fukki at ak juróom comme inspecteur des impôts et domaines à Pikine. À vous, la jeunesse sénégalaise. À vous, surtout, la jeunesse sénégalaise. Je vous lance un appel. mais nag dëgg-dëgg est-ce que jeunesse bi dafa war Sonko parce que Sonko mi ngi ci prison bi, la jeunesse dañoo tranquille. question bi ñu war a njëkk a comprendre mooy est-ce que jeunesse bi ñi ngi doon dégg Ousmane Sonko parce que déglu ak dégg dafa bokkul. Il nous faut beaucoup de maturité, beaucoup de responsabilité. Que tel ait insulté Sonko ou tel ait diffamé Sonko n'est pas important. yàgg nañ ko gis moom Ousmane Sonko mu génn yor beneen facette, lim doon wax toujours mooy concentré wu leen ci seen objectif. Restons focus sur le projet et sur les étapes à franchir pour pouvoir appliquer ce projet et montrer aux Sénégalais qu'on peut gérer autrement et avoir des résultats. loolu moo waral mu andi beneen xar kanam bu bees tudde ko Focus 2024. Notre projet est un projet, j'allais dire, spirituel même. Il faut que les gens le comprennent comme ça. Nous ne faisons pas de la politique pour des positionnements ou pour de l'argent qu'on doit avoir. Nous faisons de la politique par conviction. Et parce que, en tant que croyants, musulmans, catholiques, religion traditionnelle, nous sommes convaincus que se mettre au service de sa société. Mais dañuy gis la majeure partie, au lieu que ñu concentré wu ci objectif bi, au lieu que ñu concentré wu ci li nga xamante ne mooy seen combat, dañuy def le sens contraire, concentré wu ci ay wax yoo xamante ne du am sax fu muy jeexee. Il ne faut pas qu'on vous induise à abandonner, à lâcher la proie pour l'ombre. Les petits débats, vous savez leur technique, chaque jour ils allument des contre-feux. Chaque jour on sort de faux dossiers et les gens sont là à épiloguer. Sortez de ce terrain et restez focus sur le projet pour 2024. Non. jàpp ma ne bii jeunesse dafa war Ousmane Sonko. li ma jàpp mooy jeunesse bi yeewu na. jeunesse bi am na détermination. jeunesse bi taxaw na. mais li ko dese mooy xam lan mooy objectif am. li ko dese mooy xam dëgg-dëgg lan mooy combat bi mu war a mëne. parce que léeg-léeg ñi ëpp ci ñoom dañuy bàyyi ba jaan dem ñu topp ca wetti wa naan dañuy dóor. moo tax yàlla
bi mu naan ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fa la yaclamanna allahu alladina sadaqu wa la yaclamanna alkaadibin. yàlla dafa ne du ma leen seetaan rek ngeen di fëgg dënn naan gëm nañu te du ma leen nattu du ma testé ba xam ndax yéen gëm-gëm mi ngi ci yéen.